ci loo xam ne sëriñ Abdou Lahad moo nu yeewoon ci mbirum sëriñ Touba daf na waxoon ni ñu sëriñ bi di xutbaan yeeg li njëkk sëriñ bi daan wëreelu ba mu ñëwee ba dugg ci loxol sëriñ bi li ci sëriñ bi njëkk a liggéeyal boroomam mooy wëreelu googu muy wëreelu dootu génn waa këram ba saa di taxaw tegaat ca ni sëriñ bi nag ba mu xamee ni amul kenn amul ñaar amul ñett amul ñeent mbooloo la yor te lim yor di kenn te mënu koo jox ki bàyyi ki nee na mu seet ki mag rek mu foog ko teg ko ci loxoom daal di cay teg ni jataay boobu yi nag bala nga koo tooge dañuy jël bindeef yépp teg leen ci balaas bii teg la ci bee nga man leen wat nga door a tooge foofu mu daal ne nag bu ñu leen tegee ca balaas bee teg la ci bay te mënoo leen a wat dañ lay dooleel ba nga wat leen nga door a tooge foofu mu ni bis boo ca toogee nag asmaa loolu usnaa yi ba nga ci yëkkati rek kay dox daal ni bi sëriñ bi nag xamee ni amul kenn amul ñaar amul ñett nag te lim yor di lenn mu jël waxande dajale njabootam gépp ñu teew mu ni leen seen alali bàyyi ngi nii def ko ci biir waxande bi nag kenn du ko yootaan doom bi rek kuy ubbi doom bi nag mu seet ki mag mu teg ko ci loxoom kenn mënta dem ci waxande bii te jaaroo ci ki yor caabi ji moo tax sëriñ bi tey noonu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak taalibe yépp nu ñëw tey di sàkku ci yow ndax biir nanu ni waxi Sëriñ Abdou Lahad jooju mi ngi sa jëm ji nga fàggul nu aajo ju faju biir ak biti ubbil nu gaal gi tibb ci jëlale naa taalibe murid yi jëlale naa bokk yi waaye ku dib julli rek biir nanu sa jëmm ji mën na faj aajoom kon nag tey jii bis bi ñuy yaakaar ni Ramadan dana ci jeex nuy sàkku ci darajey Sëriñ Tuubaa yàlla bàyyi la fi ndax na nga xam ni bët yi ñu lay xool mooy yi ñu doon xool suñu waajur yi rek benn rek la waralu wuñ la ak ñoom ci dara sa bëgg rek la ñuy dàkk moom la ñuy xeñ guddig bëccëg di la ñaanal yàlla ci barkeb Seexul Xadim nisër yi nga nisër yëpp yàlla na ko yàlla àggale te nu ànd ko ak yow ba ca kanam Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf